añoo jotuma ci. def na 1 an. moo tax affaire nag ak yooyu man dugguma ci. bu ci dugg de. xaaral ba gis rek. na suukare rek. ndaw jawet salaamaaleykum tout teew. Ndoye Bane ci loo nekk. maa ngi sant bu baax boobu su di la ziar bu baax a baax di nuyu Mouhamed Ndiaye di ko souhaité rek comme ay at yi bare bari gudd fan gu wér. di ziar auditeurs yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu. waaw di leen bëggee ak di leen bëggee. di nuyu taximaan yi lu bari. parce que xam lu tax. dama dajeeg benn taximaan mu ne ma man maa doon yóbbu Ndoye Bane bu muy nekk Océan FM. oui. wax ci yow fàtt naa tur bi mais wax ci yow wax ne ma bëb su Ndoye ku baax la na nga ko jàpp. ma ne ko su ma ko jàppee jàpp ku ñaaw mu tëdd ci suuf wala taximaan bi dafa reetaana ne ma nag vraiment ma ne ko waaw en tout cas démb tamit beneen taximaan ñëwaat fii ne ma bubs gërëmal ma Mamadou Mouhamed Ndiaye ndaxte sama doom dafa réeroon ma koy seet Mamadou Mouhamed Ndiaye annoncé ko ci xalaas gi sama doom feeñ na maa ngi koy gërëm bu baax a baax yéen it ñoo ngi leen di gërëm ma ne ko waaw ñoo ko bokk mais taximaan bi ci boppam nee na ma fa mu jëlee doomam ca plan jaxaay ay xale yu bari yu réer a ngi foofu waaw ñu denc leen teg leen ci ay conditions yu baax te ay xale yu réer lañu ndeysaan kuy seet sa doom plan jaxaay waaw ñi ngi foofu ay xale yu bari mët nañu fukk mais vraiment maire ba leen yore da leen di jox ñu añ di leen jox ñu sang wutal leen ay yëre toppatoo leen taximaan bi nee na foofu la fekk doomam te fii lañ ko annoncé woon. jërëjëf wuyu ma. te ku ñëw mu jox maire boobu di def loolu. dama koy ñaan li ma ñaanoon waa centre Gindi ñoom it di def liggéey bu baax ci xale yi réer. xale yi ñu doon jëlee ci mbedd yi rek mooy retrait des enfants ci mbedd yi. waa Gindi def nañ ci lu am solo la ma leen ñaanoon laay ñaan maire boobu. nañuy communiquer. maire boobu noonu na fexe ñun. moom li muy def yàlla ko tax di def. li ma gisagum. na jokkoo ak ñun parce que xale yooyu tey mu tëye seeni wajur ñi ngi leen di wër. na wax ak ñun ñu xam fan la xale yi nekk. moom fan la nekk nu ñuy def ba jote ci moom bu ko defee ku sa doom réer nga dem fa. ku for xale bu réer dem yóbbu fa. Ndoye Bane mun na faa dem enregistré xale yi ne maa ngi tudd diw. waaw. dëkk bërëb sàngam. sama papa ni la tudd sama yaay ni la tudd ñu jàllale ko. ci rajo loolu am solo. taximaan yooyu nag Boubacar lu ñu leen sant rek doy. dëgg la maa ngi leen di sant bu baax. am na ci kàccoor nag. waaw loolu moom mënta ñàkk. kàccoor tekkiwul même ñun li ñuy liggéey nii am na ci kàccoor. benn ngi ma jàkkaarloo. kàccoor tekkiwul nit ku bon buñ ko jaawalee. kàccoor mooy ku làmboog caay-caay. comme malal. kàccoor la. waaw làmboog caay-caay. malal non kàccoor la ci làmmiñ. waaw non ci làmmiñ. Njaay Jóob Njaay. waaw kàccoor la ci làmmiñ. waaw kolos kàccoor la. waaw. si daan moom kàccoor la ci lépp. waaw. mais ñu baax lañ ñoom taximaan yi. dëgg la ñu baax la ñoom. kolos moom dara du ko romb ci rajo bi. noonu kolos. virgule romb ko ci rajo bi. lépp xam nga man xalaas daal la bëgg a indil wala da ngay dóor. non du express bi. sama waa ji Tunkara mi nekk télé ba. waaw xam naa ni kii mbokkam la ku tudd Demba War Sall la. dafa réer jóge Saint-Louis doon ñëw Ndakaaru. 5 mois ngi nii gisuñu ko. Ndar la jóge doon ñëw Dakar. ñaata at la am affaire yooyu wala mag la wala xale la. xam naa mag lay doon Demba War Sall lu tudd daal. ndeysaan loolu la nga wax jógee woon Ndar doon ñëw Ndakaaru. ñu ngi koy wër juróomi weer a ngi nii ñu ngi koy wër mënuñu koo jot. way waa feeñ rek mënuñu ko gis Demba War ca waar wa. waaw. Demba War moo réer ca waar wa moo réer ca waar wa. kon boo ku gis Demba War moomee ca waar wa. nga jokkoo ak ñun daal parce que waa Ndar a ngi koy wër waa Ndakaaru di ko wër. sa express. bërki démb la Youssou Ndour doon tëgg kees. waaw tey ma ngay tëgg Mbuur. voilà bërki démb dafa am lu doy waar lu xew ca stade ba. dafa am ay gars yoo xam ne ci bunt bi la ñuy taxaw. boo leen rombee di jigéen ñu ne la parfum du dugg. lu tax ñoo ngi ci sécurité bi te dafay am ñu fiy dugal ay pompe ak ay ñoom seen. teg seen paan. saa ku ñëw ñu visiter sa saak jël say parfum def ci paan bi. ba concert ba jeexee nit ñi di ñëw di jël seeni parfum gars yi ne doon ñett paan ba dem jaay. waaw. aéroport yi dañ koy def. aéroport lañ wax wala aéroport. aéroport yi dañ koy def. nu ñuy def. aéroport yi dañuy nangu tam sa parfum. mais laj koloñ kay yomb naa xàmme. xam nga ñu yor laj koloñ de classe yi. ñooñu tey buñ ko defee ci paan bi kii na. aéroport yi noonu la ñuy def. aéroport yi dañ koy. en parlant de laj koloñ. maa ngi gërëm bu baax madame Dioum. voilà bu na yem nag. madame Dioum. kon madame Dioum ñu ngi koy gërëm fu ñuy tàmbalee. beneen kii express démb ci ay 19h 20h. Pataar
moo nekk boori waaw moo nekk boori Linguère. dafa am luuma. luuma bi xam naa ni rajo yeeg télé yi dinañ ko wax tey biñ gaa yi jaayee bay wàcc di ñibbi benn gang nga leen kar ci àll bi. parce que maa ngi dégg ci yenn rajo yi. ñu naan gang bi da leen a fekk ca marché ba. gang bi fekku leen ca marché ba. da leen a kar bi ñu jaayee bay ñibbi. ci leen kar arrêté oto yi mu mel ni lii ñu embouteillage. dóor ay bal yor fa ay kalachnikov. songu leen dóor fa ay bal génne leen oto yi yeew leen toj seen puno oto yi. ber jigéen ñi fee ber góor ñi fee nangu seen xaalis yi yëpp. prise d'otage. après jël jigéen ñi yóbbu. xaw ma nag actuellement nii dañoo yóbbu jigéen ñi ba ca àll ba ñu bàyyi leen mais bañ fay jógee dañoo bàyyi foofu yeewu góor ña foofu dëpp jigéen ñi muur leen. ñenn ñi ci soxla ñu yóbbu. waaw jël leen seen xaalis par yóbbu leen. mais ci ay information yu ma jot léegi nii avant mooy dugg ci xalaas bi. moom ñaa ngi vérifier est-ce que. dañoo yóbbu jigéen ñi définitivement. ou bien dañ leen a yóbbu ba ca àll ba dëpp leen. gisuñu oto gars yi band yi. band yi dañoo nëbboon seen oto yi. arrêté oto yi ba pare jël seen xaalis ànd ak jigéen ñi dem. ëpp na waaw. ca luuma ga. waaw démb la woon ci ay timis. ëpp na waaw fu ñu jëm. nga ne fan la loolu xewe Pataar waaw dëkk bi Pataar la tudd. waaw léegi ana service de sécurité yi. service de sécurité. xam nga kojaa koj. waaw service de sécurité yi duñu. dañ leen kojaa koj. waaw mais fi mu ne nag moom non attends. xam nga booy dem ci yoonu ngaabu bi. waaw ngay dem bay génn dëkk ba. waaw gars yi koj la. waaw service de sécurité xam nga nekku fa. waaw koj baare tali bi. jël li nga yor. waaw mais sa 9 yére yooyu noonu nga ñawlu Dakar. doon ko dem ak moom foofu. ñu ne ko cas yóbbu. ci àll bi loo ci man gis nga. bal naa la Mouhamed affaire u sécurité. xoolal il faut que ma yóbbu la ngaabu non il faut que ma yóbbu la ngaabu. gis nga affaire u sécurité dëkk yooyu. gendarmerie moo fay nekk. waaw dëgg la te gendarmerie yi nekk ci région yi ci àll yi. dañ leen a war a yokk effectif tabaxaat seen gendarmerie yi. tabaxaat ko. oui ma Sénégal fii tabax nañ ko de. donc janti man gis naa ay. mais Boubacar gis naa ci gis naa ci ay plaquettes. ay gendarmerie yu bees yu bari. waaw yu ñuy tabax Tivaouane ña ngi koy tabax. Sénégal dañuy jaawale urgence ak priorité. bu ñu taxee fii di ñu tànqale ki train express régional. te suñu kaaraange matul. cela veut dire que juutal nañ jëmbat li. nit ñi lu ñu lekk. ak ku leen aar. la ñu gën a yittewoo ci saxaar yu daw di leen tànqal. dañu waxante dëgg mais saxaar sam day yóbbuwaate de. waaw mais yóbbu jëm fan. ça dépend de xam nga da ngaa dëkkee boor bi. saxaar gi am na solo nag boo dëkkoon yëmbal xam. baa nga dëkk rul de buun xam. non gis nga baa nga dëkk. am réew buy dox day ànd ak nit ñi di dox. saxaar gaa demul ngaabu rek. non gën a wuy ma doon dem ngaabu du ko wax. am réew buy dox day ànd ak nit ñi di dox mais réew mi mënul dox di fi bàyyi nit ñi. waaw oui ma beneen bi ci topp mooy benn transporteur wax na ma démb lu am solo. nee na ma. Tata yii 2006 la leen fi Abdoulaye Wade andi woon. ba 2016 daw nañu 10 ans. amortir nañu seen prix. nañ leen fi jëlee andi yu bees. xënti woto yii mooy jur accident yi. lu wax lu leer la wax. ak mën a saxaar doom. ak mën a saxaar. Payar transporteur bay wax loolu. Payar man damaa fàtte dëkk bi du Pataar Payar mi ngi nekk waru ñaaxaar. waaw Payar la waru ñaaxaar waaw. gis nga gendarmerie Ngor bi. soo demee gendarmerie Ngor. gendarmerie ba na mel ñaaw na. war nañ faa tabax Ngor dafa bari ay problème ay Ngor mamel fa la ay 20 discothèques yi fa lañ ne. voilà mais loolu foofu mooy kii nu mu tuddati Las Vegas. mais dañ leen a war a tabaxal gendarmerie bu mag a mag a mag a mag a. booy gis nga Las Vegas booy. bu méngoog nga tourné gis fii boîte de nuit nga tourné gis fii boîte de nuit tourné fii gis restaurant. waaw gis fii jouéwukaay gis fii lii. waaw jigéen ña ne fa. waaw góor ña ne fa càcc ga ne fa. lépp ne fa. ambiance ga ne fa. defante ba ne fa. defante ga ne fa. waaw foofu moom dafa war a am gendarmerie bu rëy bu rëy bu d'accord naa ak yow bu méngoog yooyu mais xam nga man d'accord ma ak yow mais yow tey moom d'accord naa ak yow tey bari na ay gendarmerie yoo xam soo naan yaa bâtiment bay daanu tey wax dëgg yàlla gendarme yi mérité wuñu loolu. bul wax yaa dégg nga. non man kay su ma demee dama noppi dama wax yaa. bul wax yaa. dañu jàpp ni gendarmerie mérité wul. wuy ma yooyu kii nag. bul wax yaa. kon noppi naa. en tout cas ñi ngi félicité généraux yi. ñoom général Guèye Faye ak ñoom ñëpp. liggéey nañ ci liggéey dóor la de. kan ci non Ndoye moom du dóor. man xamu leen. non xam naa leen man ancien militaire ah laa. d'accord généraux yi yëpp laa xam. man xam naa waa police xam gendarmerie xam waa sapeur xam dama leen a war a xam. war a xam seen tawat di ko wax ci rajo bi pour que nguur gi jàppale leen tabax seen yooyu. dëgg la dëgg la mais gendarmerie am na budget de. Guèye Faye moo génn keneen ki may sa moo génn moo dugg. budget sécurité. moog budget mbay ñoo yam du ñu doy. ñu dolli daal du mat du doy.
bismillah kase nuyu naa la liiral fait mbaraaneuse fait conseil d'une mbaraaneuse avant ñu àgg ci conseil mbaraaneuse xam nga chaque àjjuma auditeurs yi ko bëgg ci xalaas waaw nañuy xool benn sujet sociétal def ci reportage déglu ci askan wi incha allah baan andi woon na fi planification familiale mu jur fi coow lu rëy tey da lay indil góor ñi dem ci institut de massage yi di massewu ndax góor war na koo def débat bi ci kanam la reportage bi mais ñu dem ci conseil mbaraan bi waaw doxala kii moom 30 ans la am ndaw si waaw fanweeri nee na at ba mu la amee 16 ans la tàmbalee mbaraan ëpp tëlëw lëw nee na daa nee na xoolal nee na façon góor gu ne mbaraan na la lu ne lekk na ko ci góor waaye film bi nii dafa toog du riit ci loolu bay jooy mu ne Ndoye Bane lii may dund nii su ma ko waxul sama rakk yi nekk Sénégal tey dund loolu jamono jii dégg ko day mel ni man daal dara laaj bàyyi na elle est coupable quoi voilà moo tax mu woo moom moo ma wool boppam waxal boppam ni ma lii laa bëgg nga jox ko xale yi pour ci seex ci feet yi ñu profité ci parce que jour am na bésu jouru 31 loo xam ni ca la ma daloon nee na benn jouru 31 2002 xaw ma 2001 ca lañ ko defoon lañ téqum biir ba mu continuer daal ndeysaan voilà ba léegi nii day dund munuma da léegi damay dund sexualité mais bàyyi naa mbaraan wut naa liggéey toog casé wu jàpp sama njàmbur képp ku ma mën a conseiller tegle ci yoon dinaa ko def ñu déglu ko Ndoye dama am lu ma métti lool lu ma métti sama biir xol lu may dund ay ati at ma denc ko sama xol te mënuma ci waxtaan mënuma ko wax sama yaay mënuma ko wax sama rakk mënuma ko wax kenn fii rek laa ko mën a waxee parce que gis naa liggéey bu rafet bi ngeen di def Ndoye dama di jigéen tey jii am naa fanweeri at kon xam nga ni sama carrière jeex na Ndoye ba may am 16 ans laa commencé farantu ba tey jii ma am 30 ans ma autant élève laa woon nag élève ba ma dooni élève dama doon mbaraan laa doon liggéey dama doon nax góor ñi lekk seen alal won leen bëggeel goo xam ne nekkul woon ci man li ma doon wane ak li nekkoon ci man c'était diamétralement opposé may nañ ma lu nekk nag defal nañ ma lu ne ma jëloon mbaraan defoon ko sama liggéey ma jàppoon ne mbaraan mooy yoonu tekki alors que loolu noonu ma doon def maa ngi doon yàq sama àdduna te xaw ma ko woon tey mbaraan boobu tey ma doon def tey ma jàpp ni góor ñooñu laa doon nax alors que naxuma woon góor sama jëmm ji toog laa nax tey man mii maa perte ndax ñooñu ma doon mbaraan tey ku si nekk yaa ngi say doom yaa ngi say jabar démb ñoo doon topp sama ginnaaw di daw waaye tey jii man maay topp seen ginnaaw di daw te dootuma leen mës a jot su dee bànneexu doom njëkk nañ moo ko am donte ni doon naa sekk ak ñoom ay bànneex su gisee ma ñëw ci rajo bii di wax am na samay rakk yu doog a jóg nekk ci yoon bi di ñëw ñu jàppale yoon bi ñu jël yoon bu baax la ñoom laa bëgg ñu taxaw ñoo ma tax a jóg ñoo tax tey may wax tey di génn li ne sama xol mbaraan nekk na loo xam ne am na commencement amul fin ñu ngi ci nekk di dem au fur et à mesure année di dem say at di wàññeeku te doo mës a sentir ni yow mi yaa ngi jëm mag doo ko mës a sentir xaalis boobu tey Ndoye mënuñu si jënd doom mënuñu si jënd jëkkër mënuñu si jënd mbëggeel te li olof Njaay di wax naan ak day dal billaahi day dal pire day dal te tey seen ak tey dal na ma barki dem dama di sama agenda yem si benn numéro ma gis numéro boobu maa ngi ci bindoon sama dof bi laa ko doon woowee ay temps parce que dof bi laa ko jàppee woon mais tey jii je me rends compte man mii maay dof ndax dof boobu raw na ma dof boobu am na kër dof boobu am na ay doom te man mii xaw ma ko ma leen di ñaan yéen sama mbokki jigéen lillahi wa rasuuli nañ bàyyi mbaraan gi nañ ko bàyyi dem liggéey te xam ne liggéey rek kay dëgg góor ñi xaalis lañ leen di toppee te xaalis jooju noonu buñ ko liggéey rek am ko tey jii gëm naa ne tey bu bëgg liggéey am naa ko tey fii ma toll tey jii maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla Ndoye Bane koñ ba ma dëkk tey boo fi ñëwoon tey ne kii da doon dund mbaraan dañ la naan du dëgg sam papa dafa gaañu
sama kër man maa fa nekk ak samay rakk bëgg leen lool di leen toppatoo tey bu doon tey kuy am jëkkër dañuy laaj sa CV tey boo duggee sama koñ laaj sama CV mais CV boobu noonu dafa xajam xëy na nit ñi gis nañu ni CV bu rafet laa am parce que maa ngi liggéey maa ngi toppatoo samay rakk tey samay je me souviens que 31 décembre 2002 def naa rapport mais ba may def jour boobu barki alxuraan xawma woon sax lan mooy rapport xawma ko woon je me souviens que ba ma paree ci premier rapport boobu ku góor ki nee na ma man yóbbu naa la gel mais phrase boobu comprendre ma ko woon xawma woon lan moo waral baatu yóbbu naa la gel te loolu Ndoye perte naa sama jeunesse perte naa sama ndaw te dara yóbbeewu ma ko tey jii lu dul yaakaaroon ni maa gën a yeewu ñëpp yaakaaroon ni maa gën a muus ñëpp ngir yàlla bàyyi leen appartement yi bàyyi leen auberge yi bàyyi leen néeg yi te ngeen génn takk seen sër yi ngeen liggéey barki Sëriñ Tuubaa bis bu ngeen ñamee defal seen bopp di ngeen xam ne loolu rek kay dëkk. mbaraan dee ngi noonu. ngi noonu de. am na benn maire buy taasu ci internet bi day ku ko dégg war a mën a toog jàpp sa ñaam. taa kon gis nga taasu. maire bi xam naa ne làmmiñu ñaaw a tax yàlla taxal làmmiñ bi xam nga làmmiñ daa tax daa dotom. loo wax ci lii. ak lii lu ci nit di wax baat conseil la joxe rek moom elle a vécu ça dund na ko. kon kay. doon jéem a nax xale yu góor yi. dafa defe ne woon mi ngi leen di nax. dafa defe ne woon mi ngi leen di nax. et ça a toujours été comme ça heure boo jàppee ne yaa ngi nax nit. fekk boobu moo lay nax. gis nga noonu mu ko yóbbee kenn bu demee fekk fa ñeneen. waaw ñii mbaraan tey déglu nañ xam ne naxuñu kenn gis nga mbaraankat bi ak ki taxaw ci tali bi di jaay boppam benn la. teg sa fayee ko gee bokkul rek. mais lu tax xale yu jigéen ñi seen téléphone ay classe yi di gaaw a yàqu parce que nañ ko xamee la lew. waaw loolu. réparateur téléphone boo dem téléphone ba fa gën a seer jigéen a ko moom te yàggul ci moom. ndoxu ci te cin la lay dugg wala ñu sangowaale ko wala ñu duggoolaale moom ci géej ga mi ngi noonu daal ñu sàcc ko. mi ngi noonu daal. yàlla nañu yàlla bii moom. am na benn bouche bee. bouche bee am na benn affaire boo xam ne. ne nit ñi dawal sutura ndax benn vidéo la bu tàmbalee daw. benn xale bu jigéen bu nekk ci benn école bu nekk Ndakaaru. am na sax ay wax yuy wax ne wóoruma nag. xale bi école macha allah la nekk. ànd ak faram. ñuy sim seen maringaañ ñu koy filmer. ndeysaan. nañu dimbali ba loolu bu mu jëm kaw. ndax xale bu ndaw la boo xamante ne ji tey. bu loolu jëmee kaw. àdduna mën na cee yàqu. àdduna yaaya mën na cee yàqu. askanam say ngay wax. c'est-à-dire na ko gaa yi ba siiwagul. mais na ko gaa yi teel a. téye bala mu egg fenn. xale bu ndaw la. inconscience am moo ko ci dugal. nañu ko dimbali te ñuy bàyyi loolu. xale bi est-ce que am na 18 ans. du gis nga ko de. waaw nañuy bàyyi loolu te li ci gën a doy waar mooy ku góor ki ko doon filmer kanamam feeñul benn yoon. noo mën a nekkee jigéen ngeen di séq yenn yi nga koy filmer di xoole ba yëf yi siiw boo ko génnee def nga lu ñaaw. boo ko génnewul def nga càggante parce que bu doon sa rakk la doo ko bàyyi. li may ñaan mooy. la daloon fecckat bële ci photom yee. bu mu dal kii parce que àdduna bu yàqu mën na ci am. nañ ci teel a taxaw. niñ fi nekkee daal rafetul. ni ñuy bëgg dundee ci 21e siècle bii nii. ni ñuy dundee ci 21e siècle bii nii. rafetul. rafetul de. téléphone portable yi defee wuñu ko. lii ñu koy utiliser nii. man Sénégal xaw ma lii lu mu doon. man dama ëpp na de. ëpp na ni ñuy dundee 21e siècle c'est abusé. non dafa depuis dañuy yàqal suñu bopp. c'est dégueulasse kay. dañuy yàqal suñu bopp. purée. doy na war trop. en tout cas parents yi nañ gën di bàyyi xel xale yi. bërki dem laa wax ci télé bi. parent bu ci ñemee sa doom dindil kottu téléphone am nga xool li ci portable lan la. mooy logique. mais ñemewuñu seen doom yi. jëkkër ju ci ñemee jabaram. dindil kottu téléphone am. waaw loolu mooy yoon. téléphone yi mi ngi tas kër Boubacar. non vendredi bii di ñëw ci laa lay defal reportage bi. Mati nee na jooyu xol ajjumay tey jii. ci mbaraan gi nga doon wax. waaw ak 31 bii ñëw. ca lay wax. kon ne ko nekk élément baa ak nekk d'actualité. mi ngi noonu jooyu xol tey xuloo rek 22h. waa ji ñëw ci buntu bi ne la sama greffage jox ma.
waa jooju dindi greffage am kii dindi dàllam kii dindi robbam. su ma amoon temps sax damay ñëw jàppale ko ci parce que mbir mi. fu ci topp. fu ci topp. doxalal. waaw te nga bàyyi ma doxal rek histoire bi yaa ma ko gën a miin de li ma xam daal mooy. waaw benn femme la boo xam ne ma nga bitim réew. benn waay plutôt. doomam la ñu bëgg a maye. waaw. te moom àndu ci. loolu daal xam naa ko ci info bi. suba lañ ko bëgg a maye. waaw suba lañ ko bëgg a maye xale bi 97 la judd. mais yaayu xale bi daf ko defal jugement ba mu xale bi am 16 ans xaw ma 2000 lañ ko defal jugement. léegi nag ci ay këyit xale bi mineur la. ci ay këyit. paa bi nee na ci ay këyit xale bi mineur la waaye moom mooy baayam mayewul doomam. àndu ci tey àndu ci ëllëg. waaw paa bi wax waxu xol nag la waxee. te nee na ñoom def nañ seen séddale seen i guróog seen i tàngal ba jàpp le 31. pour maye xale bi te moom àndu ci. te moo jur xale bi. te moom moo jur xale bi ko jàpp date bi. yaay ja. yaay jee organisé lépp ak xale bi. d'accord kon. waaw. man kon jàppul datam. waaw déedéet jàppul datam. yaay ji moo jàpp datam. ok te xale bi d'accord na ca date ba ndaxte yaay ji ci boppam. moom bon xale bi nee naa ko papa ji nee naa ko est-ce que mariage forcé la mun mu du mariage forcé papaam yaayam xiirtal na ko ci xale bu góor bi ba doo xale bi bëgg xale bu góor bi du mariage forcé. est-ce que voilà ñu déglu ko rek nga gën a comprendre. asalaamaaleykum Ndoye Bane man la Abdoulaye Ndiaye ci sama état civil. sama doom nag la ñu bëgg foqati sama loxo maye ko ci lu baayam lu naqari baayam. def bi nag mooy jàpp nañ tax seen bés dégg naa tax ci nouvelle yi ma mujj am ni ne jot nañu waru gar te jàpp nañu date bi le 31 décembre la te man le 27 décembre laa ciy doog a am lu ma leer maanaam ci laa koy doog a yëg comme wëndëng rek ku jurul doomam. léegi nag problème bi mooy xale bi état civil am ci boppam actuellement à l'heure où je te parle 16 ans àggut 16 ans le 27 août 2000 moo nekk ci état civil am bu ñu changé déjà dañu demoon xale bi maa ngi ko déclaré mu ngi judd le 27 août 1997 ma déclaré ko Abbas Ndaw defar ay kayitam ginnaaw gi ma tukki ñoom ñu dem ba yàgg bëggoon changer kayitam pour mu redoubler classe ñu jël kayitam changer ko def ko le 27 août 2000 mais kayit yooyu baaxul ñu ngi ko defaree Caaroy te déjà kayit googu fu ñu ko présenté ñu yóbbu leen police daaw ba ren ëpp na 13 mois wala 14 mois ndey jee ngi may sonal ci téléphone Viber WhatsApp yónnee ma autorisation parentale ma lànk ma ne que man sama doom duma ko maye ci 15 ans actuellement mu ngi ci 16 ans ci état civil am xam nga moom tëkku na ma ci téléphone dinaa maye sama doom ci neex ak ci naqadi puisque 18 ans tax di ci maye xale acte pour man acte irresponsable la bëgg a maye foog nga am autorisation parentale ma lànk ne man du ma yónnee sama benn këyit puisque man sama doom tollagul ci sëy léegi ñu dal di taxawaat ñu ngi def lu ne lu nekk def na ko man ay njabar tax dañu ma koy def pour tourner sama bopp waaye man loolu intéressé wu ma mais li ma ci metti rek mooy âge bi ma am nar a bàyyi jàngam dem di sëy di togg ko yàq ak fóot ci xale boo xam ne tax déjà taayam tax boo ko gisee da ngay xam ne kii warta mën tax sëy dinaa la yónnee benn photom ci kanam nga xool photo boobu ndax xale bii war na mën a am jëkkër mais je sais que c'est compliqué puisque nekkuma Dakar xam nga maa ngi Suède te mënu may dem Dakar saay bu ma neexee cëppet et puis problème bi métti trop mais boo léegi daal man dégagé naa sama responsabilité mayoo ma sama doom tey mayoo ma sama doom ëllëg mais mënoo jël doomi jàmbur di ko maye comme ça compliqué na ci man donc léegi maa ngi wax ak samay cousine ak samay sœur mais ñoom it xam nga ay jigéen lañ duñ ci mën lu bari góor ñi jotaguma leen waaye kenn laa ci jot muy suma frère wax naa ko li ma ko wax ne ko man takk gi tax su ma la fa déggee jàppal na ci sama noon laa la boole ndax sama diggante yow dootul neex def li ma mën mais xam naa ne à 3 jours x jours ji xam naa ne sama possibilité du bari. association des droits de l'enfance tam yoruma seen numéro mais bu ma yoroon seen numéro jokkoo ak ñoom ma défenseur du mineur des mineurs mais xamuma bala nga àgg 35 ans une ribambelle d'enfants kenn du la xàmmee mais loolu xaru la mais yàlla baax na façon am problème jërëjëf Ndoye Bane. est-ce que dañ koy forcer pour maye. non du mariage forcé xale bi ci boppam ndey ji moo sol ci boppam waxi sëy ba xale bi ne moom moo bëgg a waa ji déjà c'est pas un mariage forcé puisque moom ci boppam moo bëgg xale bi tam wane na bëggam. déjà même bu xale bi bëggee xale bi mineur la te baayam d'accordul te déjà même sëy bu sa baay d'accordul sëy boobu tax
tabbi na teen maanaam du sëy bu barkeel maanaam du sëy tax bu dagan ndax nit boo koy maye day fekk ndeyam ak baayam ànd ci waaye ci diine ci lislaam maanaam maye doomi jàmbur te baayam àndu ci sëy boobu tax du dara ak mooy la te ànduma ci te raison yi tax ànduma ci mooy que du question dama fiir du question dara parce que doom joodul jëriñoo booye ba maye ka mais na nga ko maye bu tolle ci sëy mais Ndoye Bane xanaa sa doom yow bu amoon 16 ans ñi moo ko maye ak yenn âge yi ak yenn tuutiwaay yi loolu irresponsabilité la loolu rek ma ci metti nag tu vois mais xamal ne naqar ak métti man ñaari fan yi bu billahi bu ma deewoon tam noppalu puisque am na naqar yoo xam ne dañuy mënu koy muñ ci yaramam xam nga je me sens impuissant maanaam nit ko am da nga mel dañ la takk yeew la ba mënoo def dara parce que 7000 kilomètres 6500 kilomètres yi ma nekk moo tax waaye du ma duggoon sama tànk tegoon Ndakaaru mais danañu am tama dana leen ëppi buum damay sëy par force sa bàyyi d'accord ci doo ca am lu la neex ay jooy rek ak i rongoñ moo lay xaar ci boobu sëy loolu moom leer na ma ndax papa ak yaay duñu moroom waxtuma nag ku dal ci seen kaw gaañu ku leen romb toj donc man yàkkamtiwu ma waaye li ko naqari mu ngi ci kanam di ñëw te yàlla baax nag jërëjëf xéewal waaw xanaa waa ji dafa am xaalis ki ñu koy may xaw ma de yaay xam nga maire nag ci ku ñu d'accord rek peut être am na loo ngëb de maire yi moom suñu nee diwa rek suñu nee Mouhamed Ndiaye laa koy may Mouhamed Ndiaye laa koy may dama ko may nànk dëgg foog nga nànk dëgg am ci loo toog bu mu tëkk doom ji bu mu tëkk parce que mu baax doomam la mu bon doomam la mais bonut waaw d'accord xam nga li mu ne li koy xaar a ngi ci kanam waaw mais dafa fu muy waxee mooy ci sëy bi bu baay bi d'accordul ni baay bi d'accordul leen ni est-ce que dina ci am li ko neex mais moom li ko war xale bu 16 ans majeuragul donc munul def dara ci ay parents àndu ci ak fu mën di nekk lu ko fa mën di bàyyi bu munta ñëw am na mag ju ko mën a teewal fii wala xale bi am na ay nijaay na ñëw ñu taxaw ñu dem ca ko koy ñaan ne ko duñ la ko may xaaral ok parce que jigéen munta maye mais sëy maturité déjà 6 ans teg ci sëy maturité wax nga dëgg de mais fii nii maturité loolu lu ci am solo la mais yaay ji xam nga fii jigéen ñi ci bari ñooy commandé ñuy maye seen doom yi te seen bàyyi du ci ànd te ab xale bu jigéen bu juddu yow daal da nga bëgg wax ne jigéen ñi ñooy seefu kër yi ñooy seef yi ñooy commandé de jigéen ñi am na ci pa duggal ci biir kër yi surtout pas yu retraité yi pas yu retraité yi laa da ngay xool boobu da ngay liggéey 40 ans tabax sa kër ut sa soxna dugal ko fa am ak moom njaboot retraité sooy lekk dañ lay ber sa néeg kenn du ko defar sa jabar gisatoo ko ma ngay lijjanti sëyu xale yi te lijjantiwul bosam bii ci biir kër gi paam bii ci biir kër gi mu ngi bëgg a dee ñu sànni ko benn jànq mu koy toggal ay daal paa bi daal dañuy yàkkamti mu dee daal dañ yàkkamti mu dee moo taxit paa yu bare jaay nañ seen kër yi deewaguñu de mais jaay nañ seen kër yi suñu dee ngay xam ne jaay nañ kër gi parce que amuñu lu ñu neex ci seen soxna yi amuñu lu leen neex ci seen doom yi sa bàyyi tabax kër dugal fa sa yaay nga judd fa mu ngénte leen dugal leen école yëpp mu dem ba retraité dem màgget am tension ak i diabète toppatoowu leen ko mu jaay kër gi donc man d'accord naa ci paa yi jaay seen kër yi de ku leen ci toppatoowul jaay leen seen kër yi lekk xaalis bi lekke ko ay ndawal dem seen yoon ndawal jarul loolu xool dañuy dem France di lijjanti sëy bu nekk France maire yi dañuy dem France di lijjanti sëy bu nekk France bu seen doom ba nekk foofu dayow te paa bi nekk fii lijjanti woo nga bàyyi fi paa bi waaw sedd bëgg ko rek waaw sedd bi di bëgg a rey paa bi taaloo ko dara mais oui ma bu ñuy jaay kër gi ndax bu ñu ko def ndax soxna si nañ ko def ndax doom yi ñuy bàyyi kër gi nag bu ma kenn jaay kër gi nag wuy ma xale yee ko moom xale yi nuñ ko moom léegi nag xale yi kañ la leen di mérité xam nga kañ ngay mérité sa kër baay sa baay tabax kër gu rëy yow yaa ngi liggéey weer wu dee nga yëkkati dara jox ko waaye booy li ñuy yëkkati seen yaay lañ koy jox seen yaay compal paa bi paa bi nag jaay kër gi non da ngay jox paa bi jox mère bi xoola gaay nag paa mère bi la ñuy jox mère bi compal paa bi daan man seen paa de papa de lépp moom naax na moom léegi paa bi naaxul lépp liy xew ci kër gi mu ngi koy xam nañuy toggal paa yi ci côtelette li di leen lakkal di leen taaleli cuuraay jëndal leen ay mbaaj yàpp bu bëri boobu baaxul ci paa yi waaw d'accord na leen toggal yu neex rek utal leen ay mbaaj di leen cuuraay sedd bii waaye abandonné paa yi yàpp yu bëri yooyu baaxul ci paa yi waaw li ma bëggoon wax foofu mooy képp ku mayee doomi jàmbur xale bu jànq kenn du ko mayee baayam a koy mayee su fekkee xale bu jigéen nga musoo am jëkkër sa baay di dund sa baay la war a mayee keneen ku la mayee sëy ba soo ci duggee njaalo la loolu diine ko wax te xam nga su fekkee nag sëy nga benn yoon tas soo xëyee benn yoon tas mën ngaa maye sa bopp te xam nga jigéen daa xale bu jigéen daa takk ci papaam
dëgg la kii di wax ni bu fekkoon doom ju góor moo bëgg a takk jabar jum àndul du ko sax faale xëy naan loo ci mais comme jigéen la mu xam ne bu demee bu sëy ba neexee dina ko gis bu sëy ba naqaree dina ko gis moo tax muy jug di wax ni xam nga et puis doom bu jigéen ak papam ndeysaan complicité bi la ndeysaan loo wax nga ne ñu tegg benn bi teg benn waaw benn rek Vincent jëlee fi boobu ndi lii lan la massage waaw maanaam dama la bëggoon a indi mais nañ bàyyi ba altine ndem si yàlla kii femme bi faatu ci mbëbës ba mu tàkkee keroog yaayam laa la bëggoon a indil mais nañu bàyyi ba altine incha allah wax na lu daw yaram ndeysaan doom ji nam doon liggéeyee ca mbalitu mbëbës lam fa daan am doom yi mu bàyyi ginnaaw affaire bu doy waar la Boubacar mais nañ ko indi altine incha allah bu ko Macky Sall deful fête waaw incha allah yàlla na ko def fête yéen ñëpp yéen a ngi naan fête nag dëkk bi dem liggéey leen Sénégal ni ngeen bëggee fête non bëgguma liggéey fête leen bëgguma fête de dama ne ma ne liggéey leen laa boobu suñ ko defee fête ñëwal ma ne liggéey liggéey leen waaw d'accord nañ Non, liggéey dañuy mais suñ liggéey. ko Macky defee fête yow xëy si yow amul problème xëy si sedd bii moom xëy si rek sama fuñ jëm c'est un président né après les indépendances waaw li ngay xalaatee lay xalaatee boo koy xalaatee yéen da ngeen bëgg fête mais Macky feetu Sall du keroog ko bi def moom xam fête naa ne coono voyage France bi moo ko jàppoon rek mu koy bind teg daal dama ne keroog daal bi ma gisee mu def fête dama ni ko waay Macky Sall buur xaw ma lan dang yàlla na nga fi yàgg bii moom kenn du ko def fête bi yow mënut a nekk fee le 2 moom da ngeen di yéen ñëpp da ngeen di liggéey si bu soobee yàlla acca bii nga ne lan la Omar yow ma koy non non dindil ma bés bi Vincent bàyyil ma yaa message koy bi bind ko voilà Omar yu meeru caajaay su fekkee yaay bind feet gi bindal leen di feet meeru Omar yu. Caajaay. waaw meeru caajaay nga ko baax nga waa Mbour yëpp ngi sa ginnaaw ñu laa mu ñëwal maa ko wax Omar yu waa Mbour yëpp ngi sa ginnaaw acca fuñ jëm fee nga ne massage waaw massage laaj naa xale yi jigéen ñi daal est-ce que góor war na dem ci salle de massage yi ñu koy massé te mu am soxna ñii ne ànd nen ñii ànduñu ci ku nekk wax même ba ci pédicure manucure beeg ñoom seen góor ñi dañuy ami soxna dem ca salon ya teg seen i tànk ay jigéen di leen ko bombal ak di leen ko kii massage nag tëdd xale bu jigéen bu jekk boo jonga ma tiim la jabari jëkkëri jàmbur di ko massé ak ñoom seen lu ca war a mën a xew so waay mii nag moo ma jox sujet bi loolu pour muy leer acca nañ dem moom kon nañ ko déglu ñu déglu ko est-ce que góor war na mën a dem ci salon de massage ñu koy massé te mu am jabar Ndoye Bane moom góor warta mën a dem ci salon de massage bu fekkee jabaram moom li ko war mi ngi koy def day jënd ay bagage am ñëw jabaram defal ko li mu bëgg soxnaam ma xam nga massage dafa laaj doole te yéen dafa mel ni amu leen doole massage ankay am nañ doole massage bu fekkente ni gisul leneen si biti bu ñëwee ñu massage ko ba mu baax war na mën a dem ci salon de massage ñu koy massé te mu am jabar ah waaw jabaram su mënul massage nag parce kii que góor ñi léegi ñoo fees dell ci salon de massage yu jigéen ñi salon de massage bari na te uti tamit nag de na bàyyi ma maase ko rek bu ma ko mën naa ko waaw moom li mu soxla si massage man mën naa ko diine nanguwul sax jigéen góor di ko maase góor jigéen di du looloo fi ne ah waaw loolu moo fi nekk mais na ku nekk def lu dal sama sa xel man loolu dalu sama xel dem sama borom kër keneen maase ko loolu dalu sama góor war na mën a def pédicure manucure ci salon yi man mën naa ko defal ah xëy na seen soxna yee ko mënul rek man mën naa ko defal sama borom sedd bi fii gars yi ji góor ñu bari seen tànkee xar na waaye daal je pense que benn samedi wala benn dimanche nga tàngal ndox def karité bomb fooy bomb fu ñuy bomb Ndoye Bane nag xam nga ne ku nekk ak sa liggéey mais tamit du ay loxo moo koy defar waaw loolu ay loxoo koy defar ay loxoo koy defar matériel bi kese moo manqué jëndal sa matériel indi sa kër teg sa soxna defaral la ko am déet mais dafa am góor ñoo xam ne ñun dañoo bëgg salon rek ay jaay taar la ñu gëmuñu dara defaree ba pare day jékki-jékki génn 100 000 francs teg ko ci table bi pour lan yow Ndoye Bane xamoo pour lan pour massage bi gën a neex waaw pour massage bi gën a neex xam naa mu gën a bës fépp daal voilà pour mu gën a bës gën a noddanti mais nag ku bëgg ku lay noddanti da ngay dem sa kër jënd sa matériel jox ko sa soxna ba am nga borom kër yow amaguma est-ce que nekkoo di massé waate am na ñuy ñëw naa la massé ma non non man kenn waxaguma ko kenn waxaguma kay massé ma de moom ndax man mënuma massé suñ la takkoon tey jii nooy def ko suñ ma takkee ba pare ma massé ba mu baax waaw mais est-ce que yaa ngi koy jàng waaye yaa bañ ci kan nga koy jàng ay loxo koy def man la massé ay loxo koy def Ndoye Bane yow gis ni fii nga taxaw léegi ma massé la yow soo koy massé fooy tàmbalee fii laay tàmbalee sa loos bii wàcc sa digg ginnaaw gi noddant say loxo defar la ba baax na say loxo ngi nii Ndoye Bane ku ko gis xam ne massé wuñ ko man ngay massé léegi teylu la xool la war laa mën a massé dama xam ne ba la jàppee dama lay massé yow kenn massé wu la yow non boo amee jabar moom waroo dem fenn da nga war a toog sa jabar di la massé ay xam nga massage technique la
ah waaw jigéen buy sëy bu ne yaakaar naa xam naa war nañ la ko jàngal war nga xam nooy toppatoo sa jëkkër noo ko war a maase. maase ak raay du benn. mais boo demee bay sëy daal war nga ko jàng pour man ah waaw man kay. loo koy jàngal. sama yaay. mun la lan fan ak fan ngay bës. sama yaay daal moom ma koy jàngal. waaw ñamal ñu ci lim la jot a jàngal. mu ne ci bopp bi ngay njëkkee wala ci yeel yi. ci yeel yi. sikk boo ko sant. waaw noonu la sujet la dañuy tànn sujet noonu mu def noonu la ànd naa ci. waaw ànd naa ci. waaw nit ñi wax nañ seen xalaat. waaw. xale yu jigéen yi ne d'accord ñu. li si métti mooy week-end bi yëpp mën naa la doon débat ci biir. non mais sikk xam nga da ngay laajte. am nga tontu. jigéen ñi nee nañu. góor guy sëy. am jabar. waroo dem salon massage. waroo fa dem. waaw am na waroo dem di defi pédicure manicure. am na ñu ne ci reportage bi bu fekkee sa jabar amul jot. nga dem. bu sa jabar amul jot. waaw wóor na. leen daal laal bëgg xam. ba du dajeeg masseuse. Mohamed. masseuse body. am na ay salon de massage yoo xam ni ay professionnel lañu. ay soo demee sax ay góor lay maase. gars yi woo xam ne loolu mooy seen liggéey. mais bariwuñu. salon yu caaxaan yi ñoo fi bari. te góor ñi ci bari góor dafa war a maase góor jigéen war a maase jigéen. waaw déet boo ko defee da ngay. damay laajte. boo xoolal boo ko defee xam nga mooy lan. tuba yi bàyyi jagal xotti fii taf fii fenn du ci baax. fenn du ci baax bu boobaa ngóor jigéen gi ngay dooleel. boo boolee góor ñi ñuy maasante. ngóor jigéen gi ngay dooleel. te gis nga dëkk bi dafa toj boobu. dafa toj carrément. te jigéen ñi du ñëpp nag ñu ci bari nañ xam ni. su 18h jotee ak 19h jëm 20h. seen borom kër yi ñu ngi ci salle de massage ñu leen di massé. ñaara ngi yoo xam ne mu fóonal yaram yi xool lu muy xëy. ñaara ngi yoo xam ne pamaat ak lu nekk. ñaara bu boobaa xaj. waaw. ku ci ñëw daal na nga fóon yaram yi. ñaari affaire ngi yoo xam ne du neex a xeex Sénégal. tuxum cigarette. kilifa yi ko war a xeex ñoo dàq tux. dañuy sonn rek. massage yi. institut de massage yi. boo fa demee. kilifa yaa fa fees. ñoo fa fees del. donc xeex ko fii. am na bu ma la doon nettali fii. xam naa kay. maa dem reportage ci benn non xam naa ni ma koy defee. dem reportage ci benn saal xale man dama doon dem reportage taal sama lépp dugg. ni ko dama bëggoon nga maase ma mu wax ma ñaata la ñu waxaale pare mi ngi fi may simmee ko yooyu. diggante bi may simmi sama tubay jéeg sama yére yeeg yooyu. limal ci ay nit. def maa limal diw de fii démb la fi jóge démb ko ak diw fii léegi la fi jóge diw moom soo koy maase lii la lay def lii ñoom gars yi ni ñu yàqoo di ma limal ma xam ni kii ci lim bi la ma nar a boole waaye la ma fañ yegg ak yooyu xam expliqué naa la. mais lu doy waar la. baan sutura. ah wax naa ko de ndaw sa nee naa ko. mais ndaw si lim na de. lim na ñu bare bari na yooyu yëpp mu wax ni ñooñu ñëpp foofu la ñuy maase. non mais plus compliqué sax ñi mu lim. bu ma la ko waxoon nga jàpp seen géem. non man kay baan wax na ma ko. ay nit yi politique nit yi diine. waaw non c'est extra. rajo yeeg télé yeeg ku ne. fu gars yi daal foofu moom. baan dafa ma ko wax ma tas sama géem. foofu moom dafa dox la def. nga am na un jour. ma woo benn comme massage body yi benn xale bu jigéen woo ma. expliqué may affaire ci benn salon ba massage bu muy liggéeyee. ñoom luñ ko fa doon naroon a def loo mu bañ. mu jox ma numéro patron bi ma woo ko. bi ma ko wooyee ni ko sa diw am na ko fi yow police ak liy wër. ndax sa salon bi da nga ciy def lii ak lii ak lii ak lii. mais sa waay ndaw soosu képp ku ma xam woo na la. pour ma bañ a. pour nga ne pat voilà mais. yooyu nee naa ko yii soo ko bàyyiwul da ngay xëy suba rek police fekk la fi gàttu la ak say bagage ak yëpp yóbbu la. donc bàyyi lii te nga jéem a jubal. defal sa liggéey normal te bu ci def boodeeg yu kenn xamul. te dinaa la indil xale bu jigéen boo xam ne fa la doon liggéeyee. ñu wax la massage bi ni muy demee. soo fayee 5000 fi ñuy yem soo fayee 10 000 fi ñuy yem soo fayee 15000 fi ñuy yem 20000 ba 100000 fi ñuy yem ba làmb ji tas fa muy yem. 200000 nag. 200000 moom mooy da ngay sëy si rek benn yoon. soxna Ami maa ngi lay nuyu. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. joyeux anniversaire mais tey Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy anniversaire.